Bismillah, Takusan Boru Timis Lakokis, Nyak Maitrise, Lead of Madis, Jamujuma Mastagis, Tibingur, Samatur Bimoko Jape, Lakokajatur, Ureba Demnekun, Mufadu Wala Mutundu Belen Jitla, then you have a Tarek Monondiru Lubadonko, Holko Lilin Jakiye Moy Jamuji Dokin to Holby. Before a record. Sama den kabar batu la ilaha illa ana jamo safara wala aljana dox ci yalla dundu marifa tegu ci yonu siratikal mustaqim mbok bala nga mat garab nga ji xox yu set te nga xaar mu tawba sebet afrique europe ba sunu kal dama len di mosal ci misal duma ko sosal deglul duma ko wax ci kal ya jamu yalla cheikh ibrahima sall rafet kal dem nga bani bahada dumu hidami ndax beug kan سيدنا أبو خمد صلى الله عليه وسلم نينا يلا دخول تي سيني ملوكانو جم اك ام ام ويا خولي رفت اك جف بغ شيخ احمد تيجان ملسيك ساكا سياس باي احمد تيام موكا بولك باي نياس جوكو ويد تيجان لولو لنيو نيان نيون كيسك مام تي الجنة لو راو تي ادونا لو راو تي ادونا لو راو تي ادونا شيخ ابراهيم Ton rêve était de fortifier Medina Toul Houda. Crois-moi, ça se fera au fil du temps. Il nous a inculqué des valeurs telles que l'esprit d'amour, de partage et de solidarité. Laissons donc ce disciple, Kat El Mari, nous faire savoir qui est cet homme dont nous ne cessons d'immortaliser le nom. Fouko ak Jurom Nyari ak la Tambale and ak Cheikh Hassan Dem. Xamal ko yalla même mu dem fan Dakar ak li Jassa. Haw jadini hakan li Jabril Kasri fa innani wakiru sirri sirri. Ku bëgg kër da ngay kër kër yi amo heur ya ngi xol no joxe doomu adama yi bonheur sikim su gudde karawata course su ci tatu amé karawata tabax dara internat jardin d'enfant jami dina tan huda la tabax juromi tek la juma worna imam hassan cisse gamna la yene gi gisse cisse tabano hospice ci barke zeida adama mariama cisse lajal wa al cisse suñu fatte 2006 cheikh ibrahima tal ngare la doro mo for a record.